dellu sant xayrul xadiime Seexuna Ahmadanu fal fil ayni dëgg la dellu sant xayrul xadiime Seexuna Ahmadanu fal fil ayni war na noo dellu sant xayrul xadiime Seexuna Ahmadanu fal fil ayni ku sant Sëñ Bamba ci xéewal yi dellu sant xayrul xadiime ku sant Sëñ Bamba ci lim la defal jugal njukkal Sëñ Bamba jar na ko de waaye jug leen njukkal Sëñ Bamba waay war na noo dellu sant xayrul xadiime Seexuna Ahmadanu fal fil ayni ku fi nekk bëgg bari la lambal addi Sëñ Bamba ñëw jox ko Serigne Khadim Gueye jar na ko ku ko jox addi Sëñ Bamba yàlla nga bari la ci barkeb Sëñ Bamba ñëw leen jox ko addi Sëñ Bamba waay war na noo dellu sant xayrul xadiime Seexuna Ahmadanu fal fil ayni dellu sant xayrul xadiime xayrul xadiime Ahmadanu fal fil ayni murid yi baay daam Ahmadanu may la nu daanoon onu yóbbal ngëneelu taaru ci diine waaw la nu tanoon onu yóbbal ngëneel di baay daam Ahmadanu may la nu daanoon onu yóbbal ngëneelu taaru ci diine waaw la nu tanoon onu yóbbal ngëneelu taaru ci diine di baay daam Ahmadanu may la nu tanoon onu yóbbal ngëneelu taaru ci diine lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc